Desan final yalla luwa don jay tay mo lamb digante radja xey mom mo ñu won kana ak nga xamantene mo di ñangar la fa xale dole le tidja ñangar fay mo ma li su bu gane di wolu we ñangar do bu tal di wala poudre koni final Desan Gitma ada ra ada euro Ibrahima Alhaji Asafi Desan Fatou Fanseri Ibrahima Diayou Bebe Mohamed Sofia Desan Mama Ndonga ak Jekerem Desan Farba Fay Ousmane Baji Omar Mane Desan Lamine Conté, Graya Mohamed, Basoul. Desan Abbas Mare. Dina ci sa bu sa mu na TV bi bay wuñ len. Desan diko may sama wa fami. Desan Mama Habiba la koy may sama yaay. Papa Ousmane aussi tamit duma la bay sama di jaay. Doko ba. Desan Grand Frère yi. Raja Anyangar